effectivement d'accord na ni moom site yooyu noonu laale na ci waaye ba tey nee na du Kocc nee na moom ab simple hébergeur la woon ci site yooyu noonu. waaw ba tey mu ngi ñëw de. mi ngi ñëw waaw parce que nangu na ne. mu ngi rëcc nag bu mu la mën a ñu ngi koy rëccatal ndànk de. nee na hébergeur la woon quoi mais du Kocc. xam nga Bamba dama leen ko waxan fii maanaam turu Kocc képp ku nangu ne yaay Kocc moom liñ nar a teg Kocc ci yow lañ koy teg léegi nga nangoo doon Babacar Dioum yow kese ñu teg la Babacar Dioum attale ci turu Babacar Dioum moo gën ñu attale ci turu Kocc parce que 5000 plaintes nag ngoo ne duy caaxaan 5000 plaintes ak tey preuve yu leer naññ bis bu nangoo ne yow la Kocc Bamba loolu musiba la ci moom moo tax moom it day wut ay pexe lànk ba ñu doon Kocc rek waaye nag loolu du ko si génne bu gars yi demee pour ne dëgg kii mooy Kocc te nag fi ne nag waxi avocat fi nekk ak waxi lay rek mais mooy Kocc. mooy Kocc parce que si dee tëj na. barki yàlla mooy Kocc Bamba mooy Kocc de moom moo doon tiitaroo Kocc Barma Fall bu defee reportage am naan seen mbokk seen xarit Kocc Barma Fall na nangu rek Bamba parce que lii moom dugg na ci li naan guta dugg nga am guta la dugg moom dugg na mais dootul génn dugg na ci guta de. en tout cas wax nañu comme dem na ba nangoo ne moom hébergeur la woon. ah waaw mais site yu bon yooyu sax loolu lañ mën nañ ko ci site yu bon yooyu noo leen di héberger. loolu lu tax nga leen di héberger. lan nga leen di ak ka doon daw lan la yëg ba tax muy daw. léegi voilà li ma fàtte mooy ku ñoom aussi dinañ def confrontation dinañ leen defal confrontation ñoom ñaar. waaw loolu du ci mën a ñàkk comme ñoom ñaari feegun. comme ñoom ñaari feegun man nag damaa jàpp ne xaj na ñeneen ñi ci bokk dañoo newut ci réew mi mais bu ñu ñëwoon ci réew mi ba léegi teg nañ leen loxo. dossier boobu police du ko yàkkamti. waaw jarul yàkkamti de ñoom kay Bamba nag lii moo jar instruction nag lii ñii moom nañ dem toog xaar ndax Bamba yi gis nga dossier yi maanaam mbir mi man dama jàpp ne ñi ci gën a sant yàlla mooy ñin doon santage di leen laaj xaalis gis nga ñi seen i dossier dugg ba pare ca biir ña fay dugg di fa fekk seen i cër ñooñu moom Bamba ñoom pare nañ ca ndax fekk nañ ko fa ba pare mais ki nga xam ne nii kilifa la gu mag na ci réew mi ab vidéo am ñu yor ko te waxtu wu ne muy joxe di dugal rek di joxe te li muy joxe xamul kañ lay jeex Bamba ñooñu tey ñoo soulagé wu am na ñoo xam ne gëm naa ne dinañ tëddi nelaw sax naan est-ce que Kocc dëgg jàpp nañ ko. borom 9000 euros yi ndeysaan. ak ñi ñemewut a wax. ak ñi ñemewut a wax. 2018 ba léegi. imagine koo xam ne sa dossier ñu ngi ko téewoon depuis 2019 ba tey ngay joxe. xanaa boo joxe 1000 francs par weer rek ba yàggee xaalis ba du jeex la. wallaahi ndeysaan. mais sa waay Kocc moom bu yeboon moo assumé te xam ne lu mu doon teg nit ñi ci ay coonaa ko naqar moom war na ñëw jël wàllam parce que nag Bamba nag fi ne nii moom leen doo nga ci des mooy assumé rek. assumé rek. comme dem na ba naan hébergeur la woon daal soreetut peut-être nag Kocc Barma Fall la ñuy wër mu mujjee ci Kocc Barma Dioum sant wi des fa. day na waar alors Ngoné donc Kocc nee na moom daal du Kocc waaye nag hébergeur la woon. waaw du Kocc moom hébergeur la woon mooy li may wax ci saa su nekk moom nangu na léegi ne hébergeur la woon waaye du Kocc kon moo lay wan ne Kocc moom hébergeur ba rek. kon is ko Kocc moomu loon hébergeur bañ daan dugal parce que jàpp nañ fi ay ñaata Kocc ñoo xam ne bu ñu leen jàppee du teewul ne la daan dugg ci site ba day continuer. tur yéen dafa di dox. tur yi commencé di dox publication yi du continuer te dem nañ ba nga xam ne site bi nga xam ne moo gën a mag xam nga waxoon naa la ko ma ne mën na doon sa hébergeur bi du nekk Sénégal léegi nag moom nee na hébergeur kese la woon kon nañuy xool ndax kan moo nekkoon Kocc wala léegi ka moom hébergeur ba na taxaw ne diw moom hébergeur ba. kon moo lay wan ne site yooyu ay béy ay nangam ak nangam ba ci seen porno bu mag bi nga xam ne mooy hébergeur bu mag bi parce que te kii yoon nañu yeneen ni mu des ci te yàgg naa wax ne boo maytul hébergeur ba te nag nengu na léegi moom hébergeur la kan moo daan dugal ci hébergeur ba. day na war de. kon kay yaakaar naa ne wàcc daanoo ci gën a gaaw boo ci seen tuul tànk bu dem moom la mu doon bañ turu Kocc gi lay bañ ndax turu Kocc bi mooy li ma wax Kocc du ko mës a nangu. ndax Kocc benn masque la boo xam ne moom la daan utiliser. kon Kocc boobu ba ala kulli àllin du mës a wax ne Kocc la mais ñi mu daan duggal seeni site ñam daan duggal seen yëf ñu jàpp ko ña daan gis te yëf ya gis te daan dugg ci site ba dem nañ ba xam ne gisatuñ ko kon xam nañ ne mooy Kocc kon kay yaakaar naa ne wàcc daanoo ci gën a gaaw boo ci seen tuul tam fu mu toll nii kon nangu ne mooy hébergeur la fa te hébergeur ba kan moom hébergeur ba ku moomul hébergeur ba amoo droit di ci duggal kon nag hébergeur ba kaka moom jàpp nañ ko kon nañ jàpp nañ Kocc Barma la moo Kocc daal Kocc moo diis. li mu àndal ak la Kocc def du ko mës a nangu. Kocc la mu àndal parce que Kocc moo daan publier Kocc moo daan nangam Kocc nag benn personnel la rek bi nga xam ne moom la doon utiliser naan man la Kocc ak duma Kocc waaye kon ko jàpp nañ ko te lépp loo xam ne la Kocc daan def ca loxoom lañ ko fekk la Kocc daan publier ca loxoom lañ ko fekk kon nag mooy Kocc
tudd Babacar Dioum yaay Babacar coach Dioum. suñ ko waxee yaay coach suñ ko ko waxul waxee yaay coach Babacar yaay coach tey de bëggatu la doon coach hébergeur bu njëkk de comme moo lim lay wax mooy man la coach saw fit dinaaw billaay wallaay. tey nag bëggatu la doon coach déedéet man sax fu mu jëlee turu coach bi tur yëpp na fi coach Barma Fall nekk exemple ci wàllu kàllaama waaw waaw nit ñi di ko bàyyi yow nga ñëw rek jël tur wax di ci def lu bon tur yi na fi bari fi bu bëgg a dee jigéen soppal pour wóor la waxoon na waaye jamono ji moom góor la ñuy wax soppal te bu ah waaye sëñ bi coach mi koy ko ci Barma. te nag xoolal Bamba maa ngi xam ay xale jigéen yoo xam ne dañ koy seeti ah photom bi billaay billaay ne dafa boo di ko bëgge xale jigéen barki njol màgg di estati ko. di ko estati nii boobu mu watu noonu bàyyi affaire yi tey lañ ko mën a estati. di ko estati boo koy sati woon de dana la wër ba gëstu la tey lañ ko mën a estati ñoo se rappelle bien xale jigéen yi daan def vidéo di wax ko ci baal ñu àq di baalu tocc alors Mia Guissé ak No Face on termine avec ça donc benn pàcc la ci people bi coow li bari na c'est vrai que démb ak tey moom moo lëmbee réseaux sociaux yi donc li nga xamante ne bi beaucoup de versions yu ñu ci waxa mais coow li en tout cas fi mu jógee mooy fii No Face waxee ne mënut a gis doomam ji mais boobaak tey nag gis nañu Mia malgré que dafay nekk ci ruqam du wax mais cette fois-ci moom génn na pour la première fois ngam noo jàngatee loolu. ah man de Bamba xam nga sëy moom ñaari ñu bëggante ñaar ñu bëggante woon. billaay mbëggeel day merantee fi ne rek mbëggeel doroos bëggante ba nee fi ne fi ba tey surtout ñu jur seen doom jee pour yow bëggante am na fi ba tey. moo yow bëggante ngi fi ba tey Bamba jubu réeroo fi ne rek parce que Mia de du wax lu ñaaw ci. réeroo fi nekk rek xam nga maanaam fi ne gis nga Bamba ñoom ñaar bañ day ndaw lañ ànd man na maa wax ne Mia xamul ku dul man turu jëkkër ji sax fees rek laa ci mën a jàpp waaw fees waaw. fees waaw noo fees ñoom it noonu seen ànd yàgg na jur nañ seen doom te li indiwaat wax ji mooy doom ji rek tuddut moom nee na doomam la nam te wax dëgg yàlla man su ma dégloo Mia damaa jaakaar ne waa ji moo bëgg a yëngalaat yëf yi bëgg a andi laa tàngal ceeb waaye wax dëgg yàlla sa jabar jënd na téléphone jox sa doom jox ko sa numéro ne ko deel wax woo sa baay kon kay xañu la sa baay nag dëgg la de. ah moom xañ na ñàkkul am na lu mu bëgg a yëngalaat yëf yi ni muy doxee ndax xam nga mbirum showbiz gars yi duñ namm doom ji de yaay ji la ñuy namm. non waaw xam nga am na jigéen ñoo xam dañoo dëng boo leen wooyee ni leen sama photo doom laa soxla bu ñuy photo seen doom dañ cay boolewaale seen bopp ah bon. ah bien sûr xale yi dañoo doy waar Bamba da nga gis koo xam ne day namm doomam woo jabaram ne ko sama photal ma ko nga yónnee ma ko mu photo boppam te day am nu muy photo woo boppam ñu bokk waaw maanaam déedéet ba pare dafay am nu muy def nu muy photo woo pour fàttali la moom it boppam yow namm nga sa doom waaye da lay wanaale boppam yooyu yëpp tey te Mia tamit xam nga nëbbatuwut ñëpp a ngi ko gis ci télé bi non seen si dama yaakaar ne day buzz rek ñëpp a ngi ko gis te nag xam nga lu ma jàpp mooy li xew nii Mia tamit daa mel da caa ànd ndax nag yàgg nañ di wax du tontu waaye bii dafa wax tisbaar rek mu tontu ko tàkkusaan parce que réseaux